mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ci sunu vision di am mbégte di nuyu ñi nga xam ni ñoom ñoo ñuy seetaan di leen jaajëfal leen wax ngeen continuer di abonné ci sunu vision di jaajëfal ki nga xam ni moo nekk ci régie bi di Cheikh Sy bi ñu am mbégte tey ñëw fii ci Jolof Farm muy projet bu am solo boo xam ne mi ngi ci Jolof ak li ko wër ci wàllu mbay ci wàllu pisciculture mu nekk projet boo xam ni c'est des centaines de millions yoo xam ni ki nga xam ni moom moo teg projet boobu di ma xob ñu koy jaajëfal di ko nuyu mu nekk ca États-Unis waaye ñu ngi nuyu sunu père Ablaye Diaw di nuyu personnel bi nga xam ne vraiment ñoo fi liggéey di nuyu Ibrahima Diaw bi nga xam ne tey moom moo ñuy guidé par rapport à ce grand chantier ñu doxantu xool liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko fiy def ci ay ndaw yoo xam ne vraiment ñu ngi dëkk ci Jolof ak li ko wër ñuy liggéey fii ci rek projet bu am solo bi nga xam ni ci wàllu développement lu am solo la ci Jolof kon tey sunu vision dana ñëw ci roq-roqaan yi wan leen lépp loo xam ni moo fi am ci projet bi ci tool yi ci pisciculture bi mu nekk investissement bu am solo boo xam ni des centaines de millions vraiment di jaajëfal xob bu baax a baax di ko nuyu di ko ñaanal parce que ce projet est tellement important parce que ci jamono yi ñu génn rek yàggul gisoon nañu directeur ANA ak personnel bi ñëw ñu def li nga xam ne rek moom mooy ouverture bi kon tey dañuy ñëw dugg ci roq-roqaan ñi def visite guidée wala leen projet bi ni mu amee solo à tout à l'heure gars mbokk yi jaageen jëf comme ni leen ko waxeen rek ñu ngi ci Jolof Farm am mbégte tey nekk ak Ibrahima Diaw bi nga xam ni pratiquement projet bi moom moo koy doxal tey ñu war a ànd ak moom ci visite guidée moom mooy technicien bi kon lépp loo xam ne tey am na fii nga xam ni mooy Jolof Farm moom dinañu expliquer li nga xam ni mooy tool bi nañ dem aussi ci pisciculture mbayum jën bi yëpp incha allah te li nekk ci projet bi li nekk ci tool bi yëpp moom technicien bi incha allah danañu ko expliquer Ibrahima maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. oui Zo ñoo ngi lay fay. waaw. waaw ñu la jaajëfal li la bàyyi nga nuyoog waa sunu vision yi nga xam ne ñu ngi nii seetaan ak Jolof ak li ko wër. bon maa ngi nuyu waa Jolof gi yëpp. waaw aussi tamit di la nuyu di nuyu waa suñu vision parce que damay wax ni yéen a ngi def lu am njariñ ci dëkk bi. merci beaucoup. parce que le fait que nga déplacé wu ñëw ba agsi ci àll bi donc juste pour chercher ñi nga xam ay ndaw lan ay jeunes la. ay soog a débuté. man jàpp naa ni def ngeen lu rafet quoi. franchement ñu ngi leen di jaajëfe aussi di jaajëfe waa Jolof gi yëpp. macha allah macha allah fu ñu nekk nii est-ce que ci visite guidée bi yow yaa nu mën a expliquer en tant que technicien tey pratiquement ñu ngi gis équipe bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di liggéey fu mu toll nii ñoom lan lay def nii. bon actuellement tey jii dañu nekk di préparer ay poquets. ok bon actuellement fii nii dañ fiy préparer pour 1 hectare boo xam ne dañ melon lañ ko bëgg a def. ok parce que dañu xool ne actuellement ñi ngi jëm ci weeru koor. te donc askan wi dañuy soxla maanaam lépp li nga xam ne ay genre ay fruits lay doon. wala yenn genre yi xeetu melon yeeg xaal. moo tax ñu ne dañuy jéem a def le tout pour def benn quantité boo xam ni tan tey suñu yegsee ci weeru koor gi askanu Jolof dinañ ci jariñu aussi tamit dañ ci gis seen bopp. macha allah am na solo actuellement ni dañuy commencé di defar ay touraison di defar ay poquets. di ko préparer pour mën a def semi melon. d'ici nga xam ne 1 mois 2 mois 3 mois dana commencé def production. macha allah loolu tax ñu nekk fii quoi tey defar. bu ñu demee fii ak 1 mois 2 mois dina. dina yem waaw ni ren suñu demee fii ak 2 mois day commencé yemb quoi ci marché bi incha allah. macha allah macha allah noonu ndox ju xool parce que am na solo. après mun nga expliquer gars yi li ñuy def nii fil yeeg ok génne technique bi
bon actuellement fii nii soo xoolee. c'est bon yaa ngi ci. actuellement fii soo xoolee gars yi dañuy lal seen i goudeur mën naa wax ne équipe bi li fi nekk yëpp ñoom ñoo ko def. ok dañu lal rampe yi génne espacement de 1,20 m. oui. donc après dañ koy def ay touraison. les touraisons yi dañ koy préparer. dañ ciy def fumier def ci engrais de fond. léegi suñu préparer camp bi arrosé ko nag ba affaire bi wàcc ñu soog ko semer. ok d'ici 2 jours incha allah dañ koy semer léegi suñu paree nag commencé. di ko topp di arrosé di def ay fertilisation di ko jox ay apport. ok ba baa muy mat daal parce que gàncax bi moom moo lay indiqué li mu soxla parce que ñun chaque jour dañuy xëy def visite. di xool moom lépp loo xam ne moom soxla na ko comme potassium magnésium yooyu yëpp da la koy signaler ci feuille bi. donc su amee attaque aussi tamit da nga koy xam. donc yaa koy surveiller di ko topp ba lu mu soxla yow nga jox ko parce que moom li ñuy soxla mel ni par exemple kuy dund dafa am yoo xam ne da koy soxla ay besoin yoo xam ne da koy soxla ngeen ko koy jox am na loo xam parce que comme li nga wax bu amee yenn attaque aussi da ngeen koy xam pour jël seen ay matukaay. waaw parce que des fois ñun soo xoolee zone bii nii dañ ay pucerons dafiy ñëw. ok parce que tey ji mën nga xëy nga gis fooy gàncax bi mel lu xaw a lemu. donc loolu soo amul seetlu da trop. mën na la nekk loo xam ëllëg mën na la yaaxal. parce que puceron day nekk ci suuf da koy muucu. donc nag soo amee seetlu nga gis feuille bi di commencé lemu. soo ko bëtee da ngay xam ne fii daan am na lu ko commencé dugg. donc nag ci loolu ngay profité di def say traitement di xool maanaam moom lan la soxla nga di ko jox. des fois da ngay xool gis feuille bi commencé def ay crans di mel luy xaw zone. donc loolu da ngay xam ne maanaam tey jii li nga xam ne moo nekkoon ci suuf comme engrais wala am na loo xam ne dañ manqué na ci moom léegi su ko defee yow da nga koy jox apport. day soxla potassium wala magnésium wala urée wala leneen ak leneen da koy soxla quoi yow loo xam ne yow da nga ko koy jox. c'est important kon jàpp nañ ne fii yëpp pratiquement loolu ngeen fi saxal ay melon yu ne mel yi yëfu ñangeen yeeg gars yi nga xam ne dañ ko soxla ci koor gi fu mu toll nii équipe bi fi nekk yëpp mën nañu def liggéey bi te du am benn jafe-jafe. waaw fii nii équipe bi fi nekk nii ñoom ñooy def liggéey bi yëpp. waaw du am benn jafe-jafe parce que mën naa wax ni ñi fi nekk ñëpp presque fii ñu bëri fii lañ commencé di liggéey wàllu mbay. macha allah képp koo fi ci beneen tool moom mën na la ko gérer parce que soo xoolee installation yi nii. depuis bi ñu lalee rampe ba léegi lépp lu fi nekkaat comme installation mën naa xam ne équipe bi ñoom ñoo ko def. waaw ay booy mujjee ñëw nit ñi tool bi tey ji lépp loolu lañ jox ñoom dañ koy def. mais loolu yaa ko dugal seen bopp. waaw suñu expérience la boo xam ne ñun dañ koy partager ak ñoom. parce que dañ ne en agriculture c'est le partage du savoir-faire. ku ci nekk maanaam la nga am da nga koy jël nga jox ko sa moroom. donc moom tamit mu ciy mën di jëriñu. macha allah bu ko defee ñu def ko travail d'équipe lépp luñ bëgg dinañ ko am fii nii quoi. macha allah c'est important par exemple yaa ngi wax léegi li mel ni yii lii lan mooy njëriñam. bon lii van la. van waaw donc soo xoolee espace bi à partir de fii jëm nii. waaw jël espace bi lii 0,5 la quoi. ok léegi lu commencé fii def nii. moom aussi 0,5 la. soo xoolee actuellement van bi ubbi nañ ko moom mi ngi commencé di arrosé nii quoi. moom day arrosé nii. waaw mu ngi arrosé nii. est-ce que. léegi donc ci kanam tuuti nii. léegi fii day tooy quoi. day tooy waaw mu ngi arrosé waaw. suuf bi mi ngi commencé di tooy. donc espace bi nii fii pare nañ fi. donc dañ koy bàyyi nii fii ak 30 minutes 40 minutes. waaw ligne bi ñu soxla moom kese mooy tooy. donc après si nekkee fii yëpp day tooy boobaa mën na am ñax di la sonal ci ay bay ak yooyu noonu. donc ñun fi ñu soxla pour mu tooy rek foofu mooy tooy. donc après suñ ko bàyyi nii mu daw fii ak 30 minutes dañ koy tëj. van bi fii moo koy tëj. donc suñ ko tëjee moom day taxaw côté bi dootul demati. léegi ñoom suñ paree côté bi dañuy ubbi côté bi. moom tamit mu daw. waaw mu dem waaw. mais van bi lan mooy njëriñam moom. van bi tey jii maanaam tey jii su nekkee da ngay xool côté bi. waaw nga xam ne moom rek nga bëgg mu tooy. waaw da ngay ubbi côté bi tëj côté bi moom loolu mooy njëriñ. ok moom la côté boobu bëgg da ngay ubbi côté boobu tooy nga tëjaat. nga tëj waaw. macha allah parce que soo xoolee ñun système d'irrigation bi nii lañ ko defee. waaw par 4 la quoi. léegi soo xoolee espace bi nii heure boo gisee mu def nii système d'irrigation par 4 jàppal na fii 1 hectare la. ok 1 hectare moom mooy à partir de fii ba fële def nii. ok rampe bi 50 mètres lay doon bii 50 mètres. léegi donc espace bi nii 0,5 la xaaju hectare. di aussi xaaju hectare la 1 hectare soo ko boole mu jox la 1 hectare. léegi ñun espace bu ñu soxla rek fa la ñu kii. te aussi tamit comme engrais bi. léegi nekkutoon dañuy jël di sotti. dañ koy infuser direct quoi. ok comme dañuy dem fële na ne ñii. waaw fële directement waaw dinañ fa dem ñu xool. suñ fa demee dañuy defar engrais bi ci sio def ci ndox ba mu seey
léegi dañ koy injecté directement. mu ñëw di jël topp di suy ak di. day ñëw directement ci day ñëw directement ci gàncax bi fi nga ko soxla foofu la koy wàcc. est-ce que léegi su ko defee yow dootoo ci nekk di sonn wala di am yenn kii quoi problème. kon dafa mel ni léegi liggéey bi dañ koy def te duñu sonn parce que maanaam am na xarañteef boo xam ne moom ngeen di utiliser ba pratiquement kenn du sonn c'est important. waaw liggéey moom bu njëkk la métti woon parce que bu njëkk tey ji soo daa arrosé comme lii. da nga daa dem di tànk. waaw man gis gars yi tànk di ci sotti yow. waaw léegi moom loolu amatul. parce que soo xoolee tey jii ñun li ñu liggéey nii mënoo ñoo xam ne bu njëkk mën na ngaa jël 20 wala 30 personnes pour ñu koy liggéey. lii ngay def nii ñun suñu paree ci semis yi ñuy def mën naa xam ne liggéey bi dootul métti. soo xëyee da ngay ubbi say machine mu arrosé la bu ci nekk 30 minutes nga tëj say machine toog. bu soo paree ay traitement ngay def di suivre heure boo ñoree nga commencé witti yóbbu ci dëkk bi. loolu tax léegi liggéey métteetul quoi. c'est important balaa ñu ñëwaat yow pratiquement lii yow foo ko jàngee. donc man nag université du Sine Saloum laa ko jàngee. parce que bi ma amee fii bac en 2018 ci lan ma orienté à l'université du Sine Saloum. macha allah donc bi ma demee foofu sama première année ñu ngi ma yóbbu en production touristique et management culturel. donc nag foofu bi may soog a dem man dama jàpp ni wàllum tourisme rek lañ ñuy jàngal. aussi ay affaire de hôtellerie restauration. donc sax bi may soog a ñëw maa ngi doon kii njaaykaa ji. waaw bi may ñëw di ko expliquer ma ne ko man de tourisme hôtellerie laa doon restauration bu may tooñ naan ma yow de su ma nekkoon yow damay dem ci mer bee di jaay nambe parce que gis naa ni yow li la orienté nii doxul mais nag avec le temps ma nekk ci lan def benn cours bu ñu naan agrotourisme. ma ne pourquoi pas ma suivre lii parce que agrotourisme. moom moo nekk loo xam ne ren comme benn métier la comme agriculture la. loo xam ne da nga koy def ci milieu rural. léegi à vocation agricole ci milieu rural quoi. à vocation agricole lay doon. donc day am restauration. donc comme tey jii lan la wuuteeg kii bi rek maanaam yow tey soo nekkee da nga def agrotourisme da ngay ñëw fii nga def say bâtiment de logement. nga xam tey jii nit ki si ñëwee seet si la moom day ñëw loger wu ci tool bi. aussi produits yi nga xam ne moom nekk ci tool bi yow moom nga koy jox. moom lay dundee. donc tey jii day nekk loo xam ne yow mën nga ko. bay dundee waaw bay dundee. ndax boobaa tey jii xaal bi ngay jël. di ko jaay ci marché bi à 2000 francs. yow moom si fi ñëwee mën nga ko jaay à 2000 francs parce que da ngay ñëw. nga ne ko lii c'est un produit bio. ba pare jël ko valoriser xaal bi jël ko def ko ay genre mix wala yeneen wala def ko jus xaal parce que ñoo jox ko tey jii assiette bu ndaw bu nga ko ci jox mën ko jaay à 1000 francs wala 2000 francs waaw te su nekkee da nga ci am benn clientèle bu bëri mën na nekk loo xam ne lu bénéfique lay doon ci. te loolu jàpp naa ne bokk na suñuy projet parce que tey jii si yàlla defee jàmm ba jën yu bëri fii leneen am. ñu def ay genre ay bâtiment d'hébergement yoo xam ne nit ñi dañ fi mën di ñëw di fi loger. donc boobaa tool bi dañ leen mën a fournir lépp lu ñu bëgg comme besoin alimentation parce que jën mi ngi fi. waaw yenn produits locaux yi mi ngi fi. te jàpp naa ni su fi amee rek gars yi war nañ ci mën a. macha allah loolu am na solo balaa ñu dem ci leneen tey par exemple fi nga xam ni moom la ñu nekk lan ak lan moo fi am. bon actuellement fii ñu nekk nii am nañ fi kanja waay kanja parce que lii suñu ginnaaw nii kanja la. ok waaw lii 0,5 kanja la. kay soog a semé presque 1 mois lay soog a am. 1 mois waaw 1 mois. moom bu amee ñaata weer lay. moom si amee 45 jours. 1 mois 15 jours. waaw day commencé di am doom. macha allah fii soo xoolee mi ngi commencé. doom yi ñu ngi nii di commencé di ñëw nii quoi par naan. waaw ñoo nekk nii est-ce que. donc moom si amee 1 mois 15 jours rek moom day commencé di am doom. macha allah loolu soo xoolee am na 1 mois 15 jours loolu aussi tamit. loolu yëpp kanja la. waaw kanja def nañ ci 1 hectare et demi kanja. macha allah waaw macha allah. parce que bi ñu soog a commencé 0,25 lañ commencé moom mooy comme partie bii. waaw. boobu test la woon. aussi tamit génne nañ ci presque lu tolloo ko 800-900 kilos. macha allah parce que une tonne kanja génne nañ ko ci 0,25. gis nañ ne loo xam ni tan waaw dëkk bi ni ñu koy jëlee dafa bëri quoi. waaw dañu focus daal ci mbay. parce que bu njëkk test lañ nekkoon. donc suñ defee test ba pare. waa Jolof dafa am loo xam dañ koy xaar ci ñun. donc xam nga tey comme soo fi dëkkee ñoom pour nga teg dara seen bët du yomb. mais nag yaay jéem a def le tout war na leen li nga jàngi woon da ngay wàññeekuwaat nga ñëw ak si pratique ko wan leen li laa xam li laa mën te aussi tamit te danañ ñaan yàlla mu jàpp lañ ci ba lépp luñ ci dugg ñu réussir ci. macha allah c'est important donc c'est vrai que kànja gi moom léegi lépp daal di mat parce que après yokku na amoon ngeen ci lu toll une tonne léegi bu fekkee lii yëpp yemb na est-ce que mën na servir Daara wala Jolof pratiquement yëpp. waaw
incha allah ñi ngi xool ñi ngi prévoir parce que xool nañ ni peut-être 1 hectare de kanja su nekkee def nañ ko. waaw si yàlla defee jàmm ba mu toll phase de maturité ba nga xam ne mi ngi commencé di produire normal. waaw ñooñu ñi ngi bëgg a estimer nga xam ne chaque 2 jours danañ génn lu métti benn 150 jàpp 200 kilos kanja. macha allah chaque 2 jours. macha allah incha allah macha allah parce que moo tax ñu macha allah. aussi fële ci ginnaaw tamit. waaw ñu ngi fiy préparer pour def tomate. tomate fële. waaw tomate parce que fële aussi tamit 1 hectare de tomate la ñuy bëgg a def. ok ndax tomate espace bu la ci entrée bi. fa lañ ko defoon. ok benn demi pot lañ fa defoon. yàlla def na ci nawet bi lañ ko defoon test la woon aussi moom tamit. génne nañ ci presque 3 tonnes tomate. macha allah. donc actuellement nii waaw ñi ngi soog a focus tamit ci mbayam tomate. ndax vu que demi pot lañ defoon te instant bi 4 pot lañ pépinière nii. uniquement pour tomate. donc xam naa ne d'ici demain wala après demain moom la ñu commencé def. ok mooy fële ne waaw. moom la ñu préparé espace bu la na la ci ginnaaw. pour tomate macha allah loolu am na solo tomate kanji ak lan moo fi am. aussi am na poivron. am na poivron aussi. poivron waaw poivron moo ngi fële ci ginnaaw. ci ginnaaw papaye bi. waaw dinañ fa dem après dinañ fa dem après. parce que aussi tamit moom tamit foofu noonu ñu def noonu phase de test la 0,5 lañ fa defoon. donc ci 0,5 yooyu noonu dañ ko doon testé mais alhamdulilah ba léegi mi ngi génne parce que. poivron boo xam ne dañ bon poivron indéterminé la quoi. mën na bañ a gaaw a jeex. waaw parce que à chaque semaine ñun dañuy récolter poivron. ok waaw te donc mën nañu wax bi ñu commencé léegi mi ngi ci 4 mois mais chaque semaine dañuy récolter 4 poivron. actuellement ñun nag variété boobu noonu moom lañ defaat fii te moom la ñuy préparé pour defaat ko fee. ok ñu ngi préparé pour 1 hectare et demi poivron. donc macha allah. xam naa ne presque 1 hectare yi moom semé nañ ko ba pare donc te demi bi moom moo ñu dese xam naa ne. d'ici 1 semaine 2 semaines fekk ñu pare ci tomate bi xam naa ne moom la ñuy entamer quoi pour mën ci génn. macha allah noonu ko bi am na solo. ba tey ñu ngi ci visite guidée bi ànd ak Ibrahima Diaw bi nga xam ni pratiquement lii yëpp macha allah moom moo koy piloté ci xalaatam ñu ngi ci mel ni fii moom toolu xaali la mais dafa mel ni sax pratiquement lu ci ëpp jeex na est-ce que mën nañu expliquer mbayum xaal parce que aussi c'est important Jolof bëgg nañ xaal lool keroog Mor Kandji mi naan ma pratiquement. xaali moom ci la doon jël di jaay te xaal yu neex la macha allah mbayum xaal. bon waaw soo xoolee nag fii si Jolof nii quoi. waaye bëgg nañu bay xaal. parce que des fois sax ñun nii tan cette année nii tan ñu bëri dañ lay ñëw di la ko wax. ndax naa ne ñun carrément dañuy bay xaal ay 3 pot 4 pot. mais pour ñu génn ci ab doom sax problème lay doon quoi. parce que ñu bëri attaque moo leen di sonal. ok ndax xaal yi tey jii par exemple yow su nekkee da nga ko ji. ci soog a sax dafay am attaque boo xam da koy sonal. donc nag foofu su nekkee yow da nga gaaw a découragé da koy yàq. ok waaw te aussi tamit dafay laaj ndimbal xaal moom suy soog a génn. mu nga ko mën a jàppale mu dem ba faaw wala mu nga ñàkk ko. ñu bëri foofu dañuy perdre seen xaal. ok aussi tamit si demee ba commencé di produire. xaal bi aussi foofu dafay am lu muy soxla. ok parce que ñu bëri ñoom dañoo jàpp ne xaal moom da ngay ñëw rek nga ji. donc bàyyi ko suñu borom muy ngay arrosé ba récolté. loolu ku ko bëgg a def xaal jàpp naa ne pour nga génne xaal. kon dafa am liggéey bu mu laaj. waaw liggéey la laaj parce que xaal ñun xaal yi ñu fiy def yëpp dañ koy préparé suñ ko préparé defal koy traitement fumier engrais de fond. jàppale ko si génnee 2 jours 3 jours dañ koy commencé di ko defal traitement. di ko defal ay engrais foliaire pour démarrage. ko jàppale nga xam ne maanaam chaque 2 jours 3 jours dañ koy defal traitement ba mu dëgër ba mën a demal boppam. ok nga commencé nag di ko suivre. si demee ba commencé di produire am ay doomi ndaw ci lañ koy defal engrais foliaire production léegi nag aussi tamit di ko defal ay insecticide di ko jàppale parce que aussi tamit moom moo ñuy jàppale. mën a produire normal. léegi nag am na fu muy toll soo bëggee doom bi rëy dafay soxla ay potassium ay magnésium looloo tax doom bi di ngànd ba pare aussi mën a saf suukar. ok parce que waa daal parce que waaw xaal yi saful suukar. waaw man loolu damay jënd ponkalum xaal yaakaar na sama suukar su ma ko xaree du saf suukar ba pare du ñor loolu lu koy waral. waaw loolu aussi moom moo koy waral parce que mën nga am xaal ju mag ba pare xaal ji da du saf suukar parce que li muy soxla dëgg gars yi dañ ko dul jox. dañ ko dul jox parce que nit ñi moom dañuy jàpp ne xaal moom da ngay arrosé rek waaw.
su demee bu màgg nga ñëw dagg parce que ñun ñii tey ji soo xoolee fii que engrais yi muy soxla yooyu noonu dafa seer. waaw soo bëggee xaal bu neex parce que tey ji ñun suñu xaal dëkk bi koo ci wax daan ñoo ñii xaal yi dafa saf suukar dafa lii dafa laa parce que maanaam yow li muy soxla moom nga koy jox. ok à chaque fois ñun suñu demee ba toll ci production dañu commencé di injecter potassium. waaw ay triple 15 yenn produits yi ñoo xam ne dañ koy soxla moom lañ koy dugalal. léegi su ko defee xaal bi day saf suukar aussi tamit day rëy. ah kon en tout cas l'essentiel mooy ñi jël ñoom genre cheikh yi nga xam ne ni jël xaal rek di arrosé souvent am na benn travail de préalable boo xam ne nga koy def pour xaal yi mën a saf suukar mën a am solo mën a ngand loolu am fii pratiquement xaal ñaata ngeen ci mën a produire mel ni yaatu na de. waaw fii soo xoolee defoon nañ fi xaal nag parce que lii biñ ko fi defee léegi mën nañu wax ne ay 3 mois. 2 mois lay toll. ok donc biñ ko fiy def donc espace bi dañ ko bàyyi woon nii mu vidoon. ok ma ne pourquoi pas ñu jëm fi def xaal benn demi pot lañ fi defoon. juste mais récolté nañ ko ba mu jeex quoi parce que instant bi phase de déclin la nekk. ok donc instant bi dafa war a jógee d'ici 1 semaine 2 semaines. dañ koy préparer poivron moo fi war a ñëw quoi. ok looloo tax quoi. macha allah am na solo ñu dem ci poivron bi. fii mooy fële soble soble acca ñu dem. pratiquement espace bi nga xam ne dañ ko jagleel soble. mbayum soble aussi est-ce que métti na yàgg na ak rentable bi aussi c'est important. waaw instant bi ñi ngi soog a débuter pour def soble quoi. ok parce que actuellement nii dañ 0,25 lañ fi. phase test lay doon quoi. waaw phase test la mais 1 hectare kii lañ fi bëgg a def quoi demi hectare lañ fi bëgg a def. pour soble. ok actuellement nii moom lañ commencé repiquage bi. mais nag teewut avant ñu koy def suuf bi dañ ko préparer. parce que préparer nañ ko def ci fumier. dañ ci defee fumier dañ ci ji gerte ba pare ba suuf gi xaw a bàyyi. donc ñu soog cee def mboq. bi ñu bàyyee mboq bi avant mboq bi di ñor. donc dañ ko labourer instant bi soo xoolee feuilles yi nii. waaw ay feuilles mboq la woon quoi. waaw dañ ko labourer pour dugal ko ci biir suuf si. pour après day nekk maanaam benn engrais vert. donc suñ ko amee léegi parce que suuf bi soo xoolee suuf sa dafa saabu la quoi. donc pour sooy arroser ndox boo ci sotti dafay gaaw di dem. ok donc nag pour ñi mën di téye ndox bi faaw ñuy am yenn genre fumier yu bari waaw aussi tamit di utiliser ay engrais vert pour di mën a conserver ndox bi ba nga xam ne tey soo arrosé dina mën a toog gàncax gi dina ko mën a soxla quoi mën a jël aat donc soo xoolee fii instant bi côté bi répliqué nañ ko ba pare donc xam naa ne temps yi affaire bi liggéey bi moo xaw a xat moo tax ñu pause ko mais après dañ koy continuer waaw parce que aussi tamit moom ni ñuy def ne ci weeru koor gi wala côté korité ci la ñuy soog a ñoral soble bi quoi nga xam ne maanaam période boobu noonu demande bi dafay bari ci marché bi trop mën a génn say produits macha allah léeg-léeg gars yi wax ni suufu Jolof dafa jafee bay loolu est-ce que c'est vrai waaw non actuellement nag gars yi dañuy wax quoi mais suufu Jolof bëri na lépp loo fi def man jàpp naa ni war na mën a dem li Cissé Ngari Cissé di wax commandant Cissé nee na xeer sax soo ko fi jëlee jëmbat ko fi di ko arrosé si yàggee dina sax. dëgg la waaw parce que leen daal laa xam ne moo fi xaw a métti quoi mooy am fi ndox. waaw mais soo amee ndox jàpp naa ni am ñu xam nangu ñu liggéey. lépp loo bëgg mën nga ko fi am. parce que lenn moo lay xaw a sonal des fois mooy tàngaay bi. te tàngaay benn période lay doon mooy côté mois de avril mai juin. donc côté boobu moom dafay xaw a métti. mais nag soo ci génnee après li le reste yëpp méttiwul. day jéem a naxante ak moom. xool ni nga ko soxla mën ci génn. soble bi production boo ko bayee moom ñaata temps lay def. non soble bi moom dina durer presque ay 4 mois. 4-5 ok parce que le fait que nga koy pépinière ba muy mat nga koy jël di ko répiquer yooyu yëpp presque day jël temps quoi moo tax. mais fii ak xam naa ne korité daal lañ ko estimer. pour mu jéem fa mat nga xam dañ ko mën a génne. xam naa ne durée de vie moom loolu lay nekk 4-5 moom su ko defee moom mat quoi nga mën ko génne. damay gis ni par exemple. bu nu xayma ci liggéey bi nga xam yaa ngi koy liggéey bu nu xalaatee par exemple ñu ngi dem ci koor nga war a mën a par exemple tey xool ni gars yi war nañ mën a am genre fruit yoo xam ne war na leen mën a doy ci koor gi bu ñu demee ca korité nga war a calculer estimer fii ak ñeent weer war a juróom war nañ mën a am soble bu doy boo xam ne gars yi dinañ mën ko jëfandikoo ci korité lu ci bëri da ngay dem ak
pare boobu ay saison ak yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw aussi c'est important. waaw parce que ñun lépp lu ñu def dañ ciy waxtaan quoi. parce que travail en équipe la. ndax am naa fi sama benn xarit Cheikh Thiam moom tey dafi nekkul dafa génn. bon donc man moom presque mën naa wax ni dañ doon ànd lu bëri ci àll bi sama morom la. incha allah waaw aussi tamit bi ma demee ba ñu commencé dama ko woo ma ne ko. booy yàgg nañu ànd te des fois damay soxla ku may jàppale. parce que fi nga dëkk daara nga dëkk man daara laa dëkk. te ñu bëri yàgg nañ ci partagé. te bi ma ko waxee moom Israël la nekkoon mais dafa rompre contrat am uniquement pour ñëw ak si ànd ak man ci loolu. incha allah mais lépp lu ñu mën di def ñun ñaar dañ ciy waxtaan. waaw discuter xool. aussi tamit kale ko ci benn date boo xam ne lii suñ fa yegsee dina. riir parce que soo xoolee ñun contre saison la ñu demee. ok contre saison la ñu demee parce que soo xoolee kànja lu tax ñu ciy bay lu bëri période bii nii. waaw yenn zone yi duñ ko mën a bay ay Dakar ay Thiès affaire yi parce que day sedd. te kànja si nekkee sedd bi dafay passé de 30 waa ci 25 degré ba ay 23 pour nga am kànja bi nga soxla dëgg doo ko am. si production normale doo ko am. alors que daara seddam demeewul noonu. donc mën na xëy tey jii sedd ñëw ba ay 29 30 donc mën na toogaat ba mu nekk mu demaat ba 40 wala. donc moo tax ñu ne ñun dañuy pourquoi pas ñu jéem a def kànja su ko defee prix bi day yéeg fii dañ ci marché bi yow nga mën a profité jaay. ok donc ñun noonu la ñuy liggéeyee. parce que aussi tamit suñu demee ba ci hivernage bi. waaw soo xoolee ay côté Noto ay. dëkk yooyu ñoom duñ bay nawet. su ko defee légume day manqué. période boobu noonu ñun ci la ñuy profité aussi tamit bay kànja ci la ñuy profité bay poivron parce que ñu profité aussi bay kaan yi. ndax ngay dégg ñu ne prix kaan yi dem na 6000 kilo poivron dem na 2000. noonu quoi. donc ci côté boobu ci la ñuy profité pour gaaw jëf yenn culture yooyu noonu pour mën ci génn. macha allah contre saison daal la ñu demee quoi mais lépp lu ñu jël comme décision ñun dañ ciy waxtaan ba mu mat ñu soog ko jël. macha allah am na solo. espace bi aussi tamit gerte la jëloon. gerte la jëloon commencé woon fii ba fële. bi ñu soog a débuté. waaw daaw avril ci la ñuy def gerte mais bi ñu ko defee bi ñu demee ba ay côté mois de juin. ba maire yi dañ daa jënd ji ay gerte ay gin. waaw cette année moom daara presque ñu bëri ñu doon jaay gerte ñun ñoo leen doon jox gerte nawet. gerte noor bi quoi yi ñu doon jaay. donc loolu avantage la te incha allah rabbi dañ ko préparé waat ba nga xam suñ ci tollee période bu ñu koy soxla dëgg ñun dañ leen jox li ñu bëgg quoi. sànq yaa wax ni par exemple tey bu fekkee dafa ñor nga war ko liggéey war a ci tool bi personnel bi. matewuñ ko dafay da ngay jël ay nit ñu ñëw di fi liggéey di fi am ay journée. waaw ñun dañuy jël ay nit parce que démb rek waa eaux et forêt bi presque jël nañ ci ñu bay. macha allah ñu ñëw fi dañ defal ñu repiquage poivron. macha allah poivron bi dafa bari woon suñu côté. te xool nañ ni peut-être équipe bi yeneen liggéey mi ngi taxaw di leen xaar parce que démb am na ñu nekkoon fële di préparer fu ñu war a def tomate bi. am na ñu nekkoon fële def ay touraison pour fu ñu war a def mono bi. ma ne xaaral léegi ma dem xool ci ñeneen ñu xam ñoom daal ñu mën a repiquer tomate. donc ñoom suñ ñëwee dama leen di indiqué boole leen ak kenn ko xam te leen di suivre. ok ñoom ñu mën ñu repiquer. ok su ko defee après ñu mën a avancer. macha allah waaw aussi tamit des fois. waa Pampi. waaw waa Taïba ñoom dañ leen di jël. ok dañ tey ji suñ soxlaa yenn liggéey yi. waaw maire yi dañ leen di jël. aussi tamit te aussi tamit dañ leen di jàppale ci benn côté. waaw mooy tey ji ñoom dañuy ñëw. waaw xool suñu produit fii nii ñu jël dem jaay suñu paree jël. waaw jël seen benn ñëw indi oh là c'est bien. système boobu moom laay liggéey ak maire yi nga xam ñoom ñoo nekk fii Pampi ay Taïba aussi quoi pour di leen mën a jàppale. maanaam ci wàllu développement ci wàllu aussi xëy projet bi dafay jàppale bu bëri ñi nga xam ne ñoom ñooy population Jolof. waaw man mën naa xam ne projet bi moom ñu bëri ñu ngi ciy gis seen bopp macha allah. parce que man moom lenn la may xob di wax à chaque fois. Mor Diaw parce que moo koy nuyu aussi tamit di ko gërëm parce que à chaque fois lenn la may wax bul ameel nit ak képp ku lay liggéeyal bala moo jóge ci tool bi fay ko xaalisam. parce que man loolu laa la sant te loolu laa bëgg nga dox ci bul mos a yoreel nit àq. te wax boobu noonu dafa nekk wax boo xam ne à chaque fois man dafa may motiver. même nit sax su ma la liggéeyloo nga ñëw ci man ne ma carrément li ma liggéeyal kat fay nga ma de waaye gisuma ci sama bopp. ma yëkkatiwaat xaalis ma jox la. parce que li ma wax laay bañ ëllëg mu ne ma lii lépp waxoon naa la ko. waaw te aussi tamit nit ki maanaam sooy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci lam lay digal. ak lam lay pousser. pour nga mel ni moom parce que soo naan la lépp lu muy wax danaan la xoolal ci man. waaw
donc tey jii kooku bëgg na nga mel ni moom wala nga roy ko wala nga raw ko sax quoi. donc moom nit ku mel noonu la quoi. macha allah moo tax en tout cas ñun moom bëgguñu yoral kenn àq. waaw te képp ku fi ñëw di fi liggéeyee wala ngaa dem da nga gis sa bopp. dana ànd ak yow danañ waxtaan ak yow dañ la jàppale suñ xoolee daal. ci gédé bi lii dafa mel ni bassin la maa ni ci mel ni faa leen danañ yaakaar ne piscine la ñu war ci mën a dugg bassin lan mooy njëriñam. bon donc bassin tey jii njëriñam benn mooy que ni daf lay conserver ndox sa forage si amoon problème wala nga am problème ndox tey jii bassin dina la mën a jàppale pour ngay mën di def sa arrosage. nga préparé pour mën a defaat yow sa matériel yàq yi quoi. ok ñoom daf ñuy jàppale tey jii ndax soo xoolee ndox bi doon di ñëw nii. maanaam dañ ko interconnecté. ok ñëw bii nii moom mooy tuyau forage bi. waaw te gis nga ko ubbee directement ndox mi dafay ndox mi moo fi nekk ok day ñëw ndox forage bi day ñëw. muy ñëw ok donc soo xoolee ndox bi daal moom mooy ndox bi jugee ci bassin jën bi. donc ndox bi jugee ci bassin jën bi donc dafay servir fii di servir bassin bële quoi. ok donc su ñëwee fii nii ndox mi dafay nekk loo xam ne dafay fertile. waaw day am engrais quoi. loolu noonu nag moom la machine bi di jëlaat di ko jox soble si quoi. moom la ñuy arrosé waat pour soble si aussi poivron bi ñoo ko déggee. donc li nga doon utiliser ci engrais. waaw donc lu bëri day wàññi parce que ndoxu jën bi moom moo la koy jox. d'accord. aywa. demal. donc ndoxu jën yi. nekk na loo xam ne moom am na njëriñ quoi. am na njëriñ parce que moom danañuy jàppale tey engrais bi nga xam ne doon nañu ko jënd parce que engrais dafa seer. donc tey jii mën nga jënd benn saak ay 25 000 wala 30 000 donc tey jii soo amee ndoxu jën bi saak yooyu nga doon jënd lu bëri mën na ci wàññeeku. tey quantité bi nga doon jënd dafay wàññeeku. lu bëri ndoxu jën bi moom moo la koy jox. am na avantage aussi tamit am na inconvénient. waaw benn côté. inconvénient bi mooy inconvénient bi mooy que ni tey jii say goutte à goutte. waaw day fat soo day benn 1 mois da ngay goutteur yëpp day fat. maanaam rek ni affaire waaw waaw parce que mooy yenn produit waaw c'est vrai ok ok. tey jii kii bi déchets yi su wàccee. waaw machine bi aspiré day dugg ci goutteur bi quoi te goutteur bi tur yi dafa xaw a ndaw. waaw si yàggee da koy fat. donc ñun mooy nekk inconvénient bi waaw. mais ñun suñu demee ba xam ne fat na rek dañu koy teg yëpp bàyyi ko pompat goutteur yi. parce que danañu tardé suñu liggéey waaye dinañ ko mën a def daal ba nga xam ne dinañ ci am kon bassin bi am na solo macha allah. léegi lii moom lan mooy solo mais daal bëri na dina correct. donc soo xoolee lii nii moom mooy tey jii machine bi nga xam ne suñ ko jël injecté engrais bi quoi pour mu dem ci gàncax bi. waaw parce que tey jii mën nañu yor potassium wala ñu yor maanaam urée bëgg ko dugal feneen quoi de fekk ñu jël ko di ko suivre wala. donc dosage bi mën na ëpp wala mu wala nga jox ko nit mu defal loo xam ne day ëpp. donc si ëppee mën na rey gàncax bi. donc loolu faral léegi ñu utiliser maanaam machine yi quoi. donc tey suñ ñëwee dañuy calculer nombre de kilos yu ñu soxla nga xam moom la soxla pour injecter wala ñu def benn paan. waaw léegi suñu paree dañ ciy def ndox. ba xam dosage bi ñaata la. waaw dañu yor ay pH mètre yi xam moo ko jël ci ndox. ba xam quantité bi nga xam ne moom soxla ak dose normale bi soo defee donc sooy injecté da ngay jënd fii ba xaw a fermé. ok donc ñu dégg bi waaw donc da ngay jënd dinañ commencé ñu koy aspiré donc gis nga engrais wala ngay doon jàpp sa bopp di connecté mu sotti la engrais ba nga doon xara ci ceeb la quoi. macha allah. donc 5 machines nag moo fi nekk. waaw machine bi waaw. waaw. système bi dañ ko interconnecté. réseau bi machine bi mën nañu xaar. waaw parce que interconnexion la quoi. interconnexion la. donc si paan yi mën naa utiliser machine mën na def sa liggéey. waaw parce que su fekkee dafa bàyyi ko paan yi
cet espace bi moom pratiquement lan lañ prévoir. donc mënoo sarante la quoi mënoo ko jeex la parce que boobu ba léegi daal léegi ñuy def na ci kaw parce que nekk daal te jëm yi xam ne lépp mënoon nañ ko wax nga xam ne léegi si liggéey bi benn bopp kante bi ci suñu si à côté bi la ci ginnaaw waaw foofu la. waaw bon bi ba ay ñaari weer la. moom day def ko mel. dafa am période. soo ko jaatee na am maanaam su waree saf suukar bu saf suukar ok bëri aussi dañu problème moom la ñu soo ko jaatee mën na bañ a rëy waaw wala saf suukar soo xoolee gars yi ñuy defar semence dañu boole ay variété maanaam dañu xool xaal xam dafay mën a rëy jël ko dañu xool xaal xam day saf suukar nekk dañ koy ba ci zone bi sax li nga xam ne maanaam tey suñu préparé benn semence comme daara ñu am na ñu ci côté climat bi ci côté attaque yi fay am côté bi dañ koy jëlaale sa ba nga xam ne yow tey soo ko fa defee yooyu noonu su ko fa fekkee am lépp kaay bi ñu demee am semence quoi mais nit ñi moom léegi dañoo bëgg yomb ñii daal dañuy gis mu saf suukar dañuy tànk jël doom bi ñëw ak si ko ci en général ñu suñ ko nekkee si lañ koy xam ñu xam dëgg-dëgg xam naa la carrément lii ñoraat na waaw lii tam dañ ko jëlaat kiyaat ko quoi ok macha allah macha allah ça c'est très important. dañuy seetlu par exemple fleur yi ci affaire la bokk. waaw soo xoolee soo xoolee dafay am ay fleur yu ak jigéen soo xoolee waaw mais bii dañuy am soo xoolee bii dañ ko fermé waaw jigéen bi nag ok ay ñëw ci benn kase mais dafay am lu ci ñàkk benn ay genre ay yam waaw wala lu paani waaw wala ngelaw bu xaw a bari waaw dama ci jàpp loolu mooy tax ñu am production ok ndaxte yam bi si dañu ko jël ñu jël ci bu góor bi ñu ko si loolu bi ñu def ko ci bu jigéen bi mën a am waaw ok loolu mooy tax mën a am doom ok donc après aussi si jëlee ci bu jigéen bi yóbbu ko ci bu góor bi boobu tamit day am doom su ko defee yow loolu mën na bari moo tax en général ñu bëri dañu gis ñu rey ay tool wala ay xaar dañuy jariñ sax ñëpp feneen waaw nga xam ndax dañu
fekk yoo ñoom am na rôle bu ñuy joué. parce que mooy mooy sax mooy gën a tax affaire bi gën a saf suukar. ok aussi mooy gën a tax yow nga am production bu normal. ok parce que baax na ci benn côté aussi bon na ci benn côté parce que suñu gis nekkee côté développement. waaw ñoom dañuy ñëw su ñëwee gën a tax yow nga am production normal mais après ñoom dañuy leen ci feuille bi développement bi mooy jur sax. ok ok développement mooy jur sax parce que si ci neneen ni doom bi noonu day dem benn moment moom mooy am sax commencé nag lekkaat feuille bi. d'accord donc nag inconvénient inconvénient la. mais tey su gisee am na production dañuy def traitement. ok traitement bi rek mais doom yi macha allah c'est important vraiment macha allah. ñeent tomate protection yi pour lan la ok yow moom tomate ci tomate lay doon tomate lu am solo macha allah. dina variété tomate lañ fi def parce que dañ fi def xinaa ak mongol moo fi nekk donc nag xinaa moom mosuñ ko def mais sànq kii moo fi nekk mongol moo fi nekk tomate aussi gaaw waaw tomate moom gaaw parce que kii suñ ko récolté nii ici commencé def floraison soo xoolee nii ñu commencé di am couleur bi quoi. waaw instant bii nii dafa jot depuis gazam moom moo jot. terrain bi ñu ko war a def moo pare pour quoi moo tax d'ici demee wala après pratiquement ñu gis doom yi sax incha allah am na solo lii ci wàllu tey boo ko doon récolté ci xayma pratiquement ñëpp mën nañ ci gis seen bopp. waaw papaay bi moom ñëpp mën nañ ci gis seen bopp parce que soo xoolee nit bu ci mën di doon tey jii mën na ko jënd 160 à 100 kilos. parce que tey jii papaay bi doom bi presque si day mat 1 kilo wala mu jege ko. donc lu mu métti si nekk am na production normal dañ la jëlee ba ci nekk 60 à 100 kilos. vraiment nii ñu ngi commencé di produire par nànk-nànk parce que nag dafa am ay variétés yoo xam ne dañ nekk quoi. 4 variétés laa fi def
am na Horizon am na California am na Red Lady am na Papaye Solo ok mais soo xoolee Red Lady bi moom moo gën a avancé moo gën a avancé soo xoolee à partir de fii ba fii nii avancé bi soo xoolee ñoo ci gën a kawe aussi tamit ñoo gën a produire quoi pour ñoom ñuy gën a kii parce que soo xoolee ñoom ñoo gën a mën a résister zone bi quoi ok xam nga tey jii ci zone bi lay doon parce que am na xam ne dinañ fi indee comme California bi ak Horizon bi ñoom seen manque dafa xaw a yéex ba pare aussi tamit seen production demeegul noonu peut-être tàngaay bi waaw zone bi waaw loolu moom moo leen xaw a taal mais gis nañ différence ak Red Lady bi moom instant mi ngi en pleine production mi ngi génn normal te aussi tamit moom yenn feebar yabu ko quoi waaw moom lépp lu ñëw da koy résister normal ok te amul problème macha allah loolu dafa am solo parce que plante yi aussi il faut ñu xam ne am na yu résister am na yoo xam ni pratiquement ils sont très faibles dafay am aussi par rapport ak zone bi nga xam ne foofu ngay nekk c'est important. parce que zone bi moom li may wax xam nga tey jii ñu bëri dañuy dégg wàllum gàncax rek dem waaw tey jii soo ñëwoon nga jëlandoo benn variété comme tey jii Horizon nga ñëw defandoo lépp Horizon nga ñëw ak si tey jii dokkut dan naan waaw ñu am ñoo xam ne du nga ko xamee noonu dan naan peut-être mënul wala nangam mais bii que tey jii dañuy soog a démarrer ndax papa yi ngay gis nii bi ñu koy soog a indi tey suñ koy répliqué soo taxoon fële doo ko seen waaw te boobaak léegi ma ñu presque ci ay kii nañ ko def mois de mai la te mai ak décembre presque 7 mois la oui donc sant bi foofu la tool soo xoolee yi féetee côté bi la nga yàgg si presque 5 mois lañ ko def seen avancement dafa def par rapport ak léegi bi quoi macha allah daal bi la ak climat bi ok macha allah dañ ko tënk bi ñor bii papaye bi moom macha allah ñor na Mor Diaw bii moom ñor na après dinaa ko xool incha allah. parce que papaye bi su mag dëgg dama toll nii waaw pare aussi tamit bon ba mag bi day jege presque 1 kilo quoi macha allah. suñu toogaatee semaine bii di ñëw suñu fekk mu produire ok moom day produire rek chaque semaine day produire macha mais nag chaque semaine dana ko def fertilisation bi soxla apport moom dana ko permettre parce que ci soo ko du def dina am doom mais doom bi yow ni nga bëgg mu tool du ko tool ok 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 wala gaaw a ñor fu war a tool dañ ci soxla moom soxla soo xoolee gis nga testé woon donc aussi tamit ak beneen dem testé woon quoi mais presque 0,5 bi daal testé woon loo xam ne baax na presque bëri donc actuellement nag bëgg nañu focus daal ci mbéyam bu bëri am na ñoom suñu jégaani di poivron si vraiment mën a toog concentré wu toog bu ñu soxla ñu indil leen macha allah. en général su nekkee namp ndaw nii y a benn genre sax bu ndaw yi dafay jiir waaw donc soo ko xoolee ci biir nit ci gis quoi soo xoolee fii la ko piqué quoi waaw gis ko ci piqué da ko ci bàyyi en général mën na ko bañ a affecté dafa nekk mag nga tëj ko seex yàq na ko yàgg ci biir mais nag baykat bi moo leen di xam solo quoi parce que tey soo xoolee tey traité na ko def ay insecticide aussi nga xam ne donc dana ko boobu mën a ko génn ci état bi parce que fi tool maanaam day dëgër si suuf day nooy waaw
saako nga xam nga tey jii soo xoolee tool bi dafa am pour dañuy garab ñu ko organiser ko jeex nga xam ne tey jii daa si mais dafa nga ci mën a bokk parce que tey jii soo xoolee côté maraîchage bi si sama copain yi mënoo waaw sax moom moo ko géré côté arboriculture bi docteur Cheikh bi moo ko géré waaw donc moom moo am sa software la moo géré lépp li nga xam ne moom mooy côté surtout bi génne wala wàllum jën yi wàllum kii bi quoi kii nu mu tudd sax agricole yeeg yi quoi mooy wàllum ginaar yeeg yëpp moo ko géré wàllum xonta ko neex quoi waaw donc xam naa ne moom da ngeen ci am lu bëri lu ñu ci wax quoi parce que moom moo ngi ci gën a luñ lépp quoi ndax man moom presque damay faral di tourner ci tool bi rek am solo sama maa nee naa ko comme bi ma taxi ci jën yi c'est important ñu ngi lay nuyu bu baax a baax maa ngi fay yaa ngi waa suñu région ñoo ko ñëwoon tey projet bi am solo bi nga xam ni Mor Diaw def na macha allah nekk projet bu am solo yow yaa féete ci wàllu xontum jën yi est-ce que mën nga doon expliquer d'abord yii nii nga xam ni fa lañ fekk jën yi lan la lu tax ñu nekk fii ak nu muy dem. oui salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziare di nuyu seen téléspectateur yëpp ak di nuyu waa Daara ak li wër Daara Jolof yëpp. bu en fait di rafetlu aussi ñëw bi fi ñëw parce que li tamit dafa xaw a sori quoi. bon en fait man maa ngi tudd El Hadj Amsatou Diaw man maay responsable de l'unité piscicole bi quoi. bon fii nag am nañ fi 10 bassins bassin ci nekk 50 mètres cubes la quoi établi sur une superficie de 450 mètres carrés. bon bassin yi nag am nañu capacité jël ba 50 000 poissons. 50 000 individus. mais ñun ñu ngi si def juste 28 500. bon bëri na nag ay espèces yu fi nekk quoi. parce que am nañ 7500 tilapia monosexe rouge quoi. ak 5000 tilapia monosexe gin. am nañ 10 000 aussi tilapia mix. ak 6000 clarias. donc dañ leen di diviser nag ci 10 bassins. waaye. macha allah am na solo sànq gis nañ la ne boo fëggee ñu ñëw nga xont leen après ñu dem léeg-léeg nga fëgg duñ ñëw. mel ni foofu moom dafa mel ni affaire ña ngeen suur noonu mënatuñ dara est-ce que mën nga ñu expliquer xont bi ak li ngay xont lan la. bon en fait man nag lii dafa c'est-à-dire ñun dañuy judd presque ci élevage dañuy fekk suñu papa ay yooyu c'est-à-dire ay font ak ay nekk ci animaux yi dafa mas a nekk suñu passion quoi. bu ñu nekkee xale c'est-à-dire bu ñu nekkee ay alvin nañ leen di tàmmal benn rythme. mënoon nañ leen tàmmal boo tàccoo ñu ñëw wala nga fay aérateurs yi ñuy ñëw. c'est-à-dire yow yaa xool rythme bu la neex rek nga tàmmal leen foofu quoi. c'est-à-dire loo leen tàmmal rek ñoom loolu lañu continuer léegi boo ñëwee boo defee rythme boobu ñoom dañ lay fekk si xam nañ ne lekk la. loolu la quoi. waaye gars yi naan la graille. mais façon xont bi ngeen. boo fi aliment la quoi. donc ñoom ñu ngi toll si 3000 millimètres quoi. parce que dañu évolué. ñu compté ginaar yi am démarrage. am finition ak croissance yooyu ñoom comme loolu. moom la ko. waaye. ok incha allah production bi tolloo ci ñaata weer dañuy lay mën. oui en fait si 5 dina am ay 5 à 6 mois mais ñun d'ici 3 à 4 mois nous attendons à environ 10 tonnes quoi. 6 tonnes soit 6 tonnes de tilapia et 4 tonnes de clarias quoi. macha allah donc ñoom seen cycle day dem de 5 à 6 mois. 6 mois. oui ñun nag puisque parce que par dugal lañu benn yoon quoi. c'est-à-dire dañu bëgg bu ñu commencé ba commencé génne bi te biir waa Daara duñ arrêté quoi dañuy continuer looloo tax bassin bokkuñ date yi fi ñëw. ok waaye. tey par exemple loolu nga wax ci ay tonnes yow jàpp nga ni mën na servir Daara yëpp wala département wala Daara rek la yëpp. bon en fait au début wax naa la ne la bassin yi am nañ capacité jël 50 000 tonnes poissons c'est-à-dire kon mën na dem ba ay 33 tonnes
tilapia et 13 tonnes clarias. moom Donc te ñun on est juste environ 10 tonnes quoi. dañ prévenir ni mais am nañ yéene atteindre niveau boobu noonu c'est-à-dire nekkul juste que capacité bii rek lañ bëgg a lii mais am nañ yéene dem ba 100 bassins. c'est-à-dire waxuñ Jolof rek mais li wër Jolof ñëpp am nañ yéene di leen servir poisson. macha allah daa am loolu lu ma gisul xaw ma jaaxal yéen a raccord yeeg ay ndox yu wàcc loolu moom lan la ci liggéey bi ma jaaxal ni oui lii ay aérateurs la quoi. c'est-à-dire lan mooy njëriñam aérateurs yi da leen di jox oxygène parce que kii ndoxu forage lañu utiliser. souterrain la quoi c'est-à-dire day pauvre en oxygène. donc léegi buy ñëw nag comme ni may remplir nii muy ñëw nii donc da ngay lii nii c'est pauvre en oxygène. ok sans les aérateurs poissons yu bëri mën nañ dee ñi nga mën a résister mën na dee. mais bu fekkee clarias bi la ñoom am nañ capacité di noyyi comme ni ñu noyyee quoi. c'est-à-dire ñoom yegg seen yaram bi mi ngi tooy rek. ñoom am nañ capacité génn noyyi ñu oxygène bi ñu noyyi quoi. man am nañ capacité tamit dugg ci biir ndox bi filtrer oxygène bu fa nekk noyyi. mais bu dee kii tilapia bi ñoom amuñ capacité boobu. c'est-à-dire ñoom mënuñ noyyi en dehors. ci. pour nga jokkee oxygène ok moo war a yee quoi. looloo tax ñu monté leen ay aérateurs c'est-à-dire genre bul yi muy génn nii loolu mooy créer oxygène. li muy gisee mu mel ni luy bax nii loolu moo leen di créer oxygène quoi. mooy permettre ñoom seen ndox di pauvre en oxygène. puisque l'eau souterraine la leen ci forage bi léegi. léegi aérateur dina leen créer daa leen def oxygène. jërëjëf merci beaucoup.